hada habibullahi taaha nabiyuna bi hijratihi qad naala nasran ala nasri nee na soppe bi yàlla bii di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Makka la ganee jamono waaye Madinatu Munawwara la gàddaay ñëw la mu bëggoon foofu la ko amee wa hada al imaamu Touba yu xadimuhu bi xaybatihi zaddallahu satwatul kufri nee na suñu imaam ji dëkk Touba di liggéeyal njool Makka moom it ci tukkeem bi mu tukki woon ci la yàlla dama ñaw ko ak ay noonam bi mu dil siwaatee ñu may ko jàmm bii xarajoo baxyan waxdoon min ardihi walaw alimoo lam yasmoo xaybatal bahri nee na génne nañ ko ngir bew ak noonu ko jële ko ci suufam waaye bu ñu xamoon lam leen di jural ak lam koy jural duñu dogu ci génnee ko de man taalaqa bi li wajhi llahi taala al karim fi yadillahi tabaraka wa taala wa fi yadi rasuli alayhi salatu wasalaam mu ne maa ngi leen di xamal ne képp ku ñëw ne aju nga ci man dégagé naa sama responsabilité yëpp ci yow léegi tey ku ajooti ci man teg naa la ci loxol yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa kullu man taalaqa bi li mujarradi qasdi wajhillahi tabaraka wa taala ba'da rujuhi min ghaybatihi allati burika li fiha fala budda lahu min saadati daarini ma'a kifayati hamayhima nee na bi ma tukkee ci géej gi ba ñibbisi képp ku jébbalu ci man aju ci man te jëmm yàlla rek tax laa ñëw nee na da nga texe àdduna texe àllaaxira te dañ la fegal njàqaral àdduna ak lu àllaaxira loolu de soo demee ci kitaabul aji wa wasaaya boobu Cheikh Abdoul Ahad moo da nga ko ca fekk mu ne wa man ta'allaqa bi li ghayri wajhi llahi tabaraka wa taala ba'da rujuhi fa inda allahi tabaraka wa taala ma yuridu in sha allahu a'taahu ad-dunya faqat wa in sha taradahu anni tardan yahulu baynana abadan wal iyaazu billah nee na képp ko aju ci man nag te yàlla taxul nga aju ci man bëgg alale àdduna wala bëgg àdduna sa neex moo la indi ci man nee na bàyyee naa la yàlla bu neexee yàlla mu jox la àdduna si nga bëgg su soobee suñ borom tamit mu dàq la dox sa digganteeg man ba dooma gis du ma la gis kon bokk na ci secret tukkeem boobu mooy li mu wax ci xasida ga ni sayyarani ilal bilaadi naiya wa xaadali muxjila sam'i saariya nee na suñ borom doxloo na ma jëme ma ci réew yu sariya waaye nee na tukki boobu ma tukki woon ca laa jëlal lu kawe déggug saariya kenn ci sahaaba yi la ci jamono Seydina Omar ibnul Xattaab benn général de guerre Seydina Omar yabal ko mu daal di génn suufas Makka ak Madina ñëw bay dugg suufas Iran dëkk bi ñu barab bi ñuy tudde Nihawand foofa la nekk ajjuma jot na Seydina Omar nekk ci kaw minbar bi di xutba ba yàgg ñu dégg ko mu naan yaa saariyatu aljabal aljabal yaa saariyatu aljabal aljabal yow saariya moytul doj bi wëral doj bi moytul doj bi moytul doj bi bi mu jullee ba sëlmal Seydina Ali ne ko waaw yow Omar xanaa da ngay bëgg a naat yow saariya ba nga ko yebalee ak léegi fukki fan ak nangam mu dem kenn gisatu ko kenn déggatu ko ngay xutba ba yàgg nga naan yow saariya doj bi ana saariya mu ne ko naam bi ma koy wax génn na ci sama làmmiñ ba ngeen dégg ko mu ne ko wallaay ñëpp dégg nañ ko mu ne man damay xutba ba yàgg rek yàlla ubbi sama xol sama bëti xol may jàkkaarloog saariya fa mu nekk ma gis noon yi wër doj bi bëgg a dal ci seen kaw ma bañ ñu song leen ma naan ko nag moytul doj bi ndekete woo génn na ci sama làmmiñ doxu fukki fan ak ñeent la gëleem di dox diggante bi saariya del si daal di sukk ci kanam Omar ne ko wallaay du ko dogal ko nag sa kàddu gi ma dégg ci kaw jaww ji nga naan ma doj bi samay noon danañ ma gañe Sëriñ Tuubaa ne tukkib géej gi jëlee na ci lu kawe déggu saariya googee bokk na ci secret tukkeem boobu xista boo xam ne Sëriñ Basiru Mbàkke moo ko bind nee na Muxtaar Jaxate doomu Xaadima Jaxate kala moo ko nettali nee na ko benn bis tey damaa toog di waxtaan ak sa waajur Sëriñ Tuubaa Sëriñ Basiru la doon waxtaanal lii ne ko damaa toog di waxtaan ak sa waajur benn bis ba yàgg mu ne ma sa baay Xaadima Jaxate kala bi mu déggee ne tubaab yi yóbbu nañ ma ci géej gi nan la def nee na mu ne ko indihaasan shadiidan xariban dafa tiit njàqare lu rëy lu metti da ba àgg na ci wax ne law alimtu la fadaytuhu min qabli li min al muslimina hatta la yazaba bi kulli raxisin wa xaalin yaa lil islam Xaadima Jaxate kala daal mujj na wax ne su ma wóoree ne tubaab yi dañoo bëgg a yóbbu Sëriñ Tuubaa ci géej gi danaa dajale mboolem jullit yi ñu jaay suñu bakkan wala donte dañuy joxe alal ba Sëriñ Tuubaa toog fi ndax moom l'islam rek la fi nekkal kon su ma xamoon lii kenn warta seetaan tubaab yi di ko génne Sénégal ñu waxee lii Sëriñ Tuubaa ne ko waaw sa bàyyi de noonu rek la ma sa mel ak man am ci man yërmande ak bëgg ma ak am ci man ak cofeel walakinil xaybatu hiya sababu kulli xayrin kuntu uriduhu ne ko waaye de maa ngi lay xamal ne tukki bi ma tukki woon bépp yiw ma bëggoon ci yàlla ci laa ko jële maasallahi an lam taqa yàlla dama yàlla musal ci ma bañoon a dem ci biir géej wa awadu la wajatu hayyan hatta yaqifa ala ma asabtu ali min jazaiha maa bëggoon fekk sa bàyyi di dund tey ba mu gis li ma yàlla defal ci tukki géej gi kon dootul ñaan mukk yàlla bañoon maa yóbbu ci géej gi loolu mooy li alquran waxoon ne laa yastawi alqaiduna min almuminina xayra uli darari wal mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim faddallahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqaidina darajatan wa kullan wa'adallahu alhusna wa faddallahu almujahidina ala alqaidina ajran azima suñ borom dafa wax ci suratu nisaa yi nee na jullit yi ñaari kuréel lañu ñii am nañu gàllankoor toog mënuñoo xare ji ñii am nañu wér gu tax ñu mën a xare ji ñi nga xam ne ji amuñu benn lor amuñu benn ngànt toog bañ a xare ji ña dem ca toolu xare ba ñoo leen gën fop xare ci seen alal xare ci seen bakkan ñoo gën ña mën a xare ca toog demuñu yàlla jël na ñi nga xam ne xeex nañu def combat jàkkaarloog mécréants yi yàlla ne na yëkkati naa seen daraja terewul nag jullit yi kenn ku ci nekk am nga aw yiw am nga ngëneel
kon nag foofu aaya jooju rek boo ci sukkaatee ba tey da nga ciy gis secret bu yaatu bu lay wan ne Sëriñ Tuubaa bi mu tukkee ci géej gi bi ñëw kilifa diine bu mu fa fekkoon te demoo fa mu dem meloo nam mel jaaroo fa mu jaar moo la gën fopp moo la gën a jege yàlla te loolu waxuma ko ci fanatisme waaye ci secret aaya alxuraan ak ci jëfam ci laa ko teg mu leer nañ loolu moo tax nee na jihaad el maadi yafooku kulla ma mada min al jihaad rabbi alima nee na sama jihaad ji ma def woon ba ñëw jihaad bi fu ma sa jàll ci lislaam sama jihaad moo gën a force jihaad waaw Sëriñ Moussa Ka ne war na noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba niroowul ak civil keroog payoor ba noobal ba engagé ba xeex ca guerre ba niroowul ak civil keroog payoor ba bokk na ci secret tukki Sëriñ Tuubaa boobu li mu bind ci xalimaam ne sababu xëybati an allah aradan anala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna xaadiman fii daw mi nee na secret bi waral ma dem ci géej gi dëgg suñ borom daf maa bëgg a jox daraja joo xam ne mënu moo ko am lu dul ma daj natt yi ci biir géej gi te yàlla moom yéene na ma daraja jooju bu faaw mu jox ma ko ñaareel ba mooy suñ borom dafa bëgg yawmal xiyaamati buñ fa taxawee sama njaboot ak sama xeet ak sama waa jamono man dong maa leen di ramm du ma seetaan kenn di leen ramm loolu yi bokk na ci secret sama dem ci géej gi waan akoona xaadiman fii daw mi nee na bokk na ci tamit ma dem ba réew moo ñëw fu ñu doon wax daw mi léegi moom la ñu wax benee ma dem fa tudd xaadimu rasul Sëriñ Basiru Mbàkke nee na benn bis toog naa ak Sëriñ Tuubaa ñuy waxtaan ba yàgg mu ne ma inna sab'a sinina lati makaswa fi Congo ma da'at wa sayazaru dhalika yawma tubla sarair ma khadawtu rabbi fi ubudiyyati wa lam yaqani tabaraka wa ta'ala fi rububiyyati min sirti wa'dihi wa husni jazaa'i walakin ad-dunya laysat bi daari jazaa'i innama sha'nu fil akhirah Sëriñ Basiru nee na damaa toog di waxtaan ak Sëriñ Tuubaa benn bis mu ne ma mbaa xam nga ni sama juróom-ñaari at yooyu ma tukki woon ci biir géej gi sànkuwul ne ko dana feeñ de bis ba yàlla di feeñal secret ngóot yi keroog ngeen gis sama coono yi ma daj ak lan la ma yàlla di fayee sama tukki géej gi ne ko maa ngi lay xamal ne waruma musuma war yàlla ca na ma ko war a jaamoo waaye yàlla it musuma war ca nam ma war a wane ak mbuureem ak war maa jox sama pay ci lépp lu ma ko jëfal ne ko adduna moom yàlla du fi fay kenn mbir maa nga àllaaxira xaaral bañ dem àllaaxira bokk na ci secret tukkeem boobu ba tey xaritam boobu di Cheikh Sidiya moom lañ ko booleeloon gànnaar te lenn ci taalibe Cheikh Sidiya umpuli woon bu foog ne Cheikh Sidiya taalibe bi Sëriñ Tuubaa la waaye ba mu leen tontoo leetal ne leen wa xaraamun alayya an ataxallaqa ala wajhil ardi ala ahadin xaraam na ci man ma aju ci kenn wala ma def kenn sëriñ ci kaw suuf ku dul rasulullah alayhi salaatu wasalaam Cheikh Sidiya moomu nee na moom li ko gën a yéem ci Sëriñ Tuubaa mooy aar gi yàlla aar Cheikh Ahmadou Bamba diirub li mu jaxasoog tubaab yi seen kattan bu bari gi ñu yor ak niñ ko noonoo woon kuñ mas a jaxasool ku nekk jël nañ sa bakkan nan la ñu jaxasoog Sëriñ Tuubaa bi dellu si te ñoom seen archive yi kuñ jaxasool ku nekk loo def daañ ko bind te mel ne mënuñoo bindal Sëriñ Tuubaa genn kàddu goo xam ne gi mas na koo def nga xam ne rus na ñu nekk li ko ci kanamu taalibe yi nee na loolu mooy li ko gën a yéem ci Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Sidiya bokk na ci secret tukkeem boobu xissa boo xam ne Sëriñ ma Fari Njaay kenn ci taalibe yi moo toog ak Abu Muhammad al Kunti yi bu Njaasaan nee na ñuy waxtaan ba yàgg mbooloo mépp rocc ko bàyyi ma fa man kenn ñun ñaar mu ne ma jàkk ba yàgg mu ne ma kuy sa sëriñ ma ne ko Cheikh Ahmadou mu ne ma Ahmadou Bamba ma ne ko waaw mu ne ma allazi xuriba bi kooku ñu yóbbu ci biir géej nee na ma ne ko waaw mu ne ma jagasil ma jagasi nee na mu ne ma nit ñi dañoo foog ne colonisateurs yi ñoo dàq sa sëriñ bi génnee ko tumuraankel ko ne ko déedéet loolu sababu zaayu rek la xaaral ma wax la secret ba lu mu doon mu ne ko luy secret bi mu ne ko ñun wàllu yu yàlla yëpp yàlla daf ñoo dajale ci péyam ba wan ñu maqaama mu kawe mu rëy daal di taaj ay balaa yoo xam ne ku ko laal dee suñu borom daal ne maqaama mi balaa yi laa koy jaaye ku bëgg na jël gaa ñëpp wane ginnaaw sa sëriñ dong moo téeñu yenu natt ko moo waral tukki bi mu tukki ci biir géej bi ne ko waaye dara du ko jot léegi tey mu dellu siwaat saa su del see Sénégal képp ku fi amul taalibe yàgg dana ronqat say taalibe ba mu jeex ne ko man looloo tax ma bàyyi fi Sénégal dem ba ca bambara yàgg réew yu sore ma wuti fay taalibe loolu de boo demee ci Minanul Baaxil Xadim bu Sëriñ Basiru Mbàkke da nga ko ca fekk kon bokk na ci secret bi tukkeem boobu li mu bindal boppam ci hikmatu Cheikh Ahmadou Bamba boobu Cheikh Abdoul Ahad moo loon nee na bi mu daataan dem ci géej gi nee na damaa waxtaan ak sama bakkan ne ko man day damay waaj a tukki bi sori bu metti jaxasoog samay noonu nee na sama bakkan ne ma nañ toog waaye loolu daa metti nee na ma bàyyi fa bakkan léegi dem laaj xel ne ma nañ dem bakkan moom boo toogee yaag moom da ngeen ànd toskare bu fekkee ne nag dem nga moom bakkan mooy toskare yow nga tedd maag yow dañuy ànd tedd man xel Sëriñ Tuubaa nee na ma daal di sànni bakkan topp xel nee na law jalasu la halaktu wa uhlikat su ma toogoon danaa alku bakkan alku walakin Allah mën na àlla bil xuruji yàlla moom wër sa gëlëme daal di génn ma nangoo génn wa adxala fi qulubi nasara alxawfa minni wa axrajuni wa xaraja naasu minni li xawfi nasara lu doy waar a ngi noonu nee na léegi tubaab yi jël nañ ma yàlla tàbbal ci seen xol ñu ragal ma ñoom ñi ma ne cas yóbbu ma ñemeetuñ ma nit ñi tamit ragal ma ngir tubaab bi foog nañ ne ko wax ak man tubaab bi jàpp la
tubaab bi may yóbbu ragal nañ ba ñëwetuñ maa jege nit ñi tamit ragal nañ ba foog nañ ne ku wax ak man tubaab bi jàpp la kon léegi kan mooy wéttalam ahlu badr rek la mën a wéttali ko léegi ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na wa xarabani laahu bi nafsihi wa ja'alani fi ahli badrin wa ashhadum bi anni minhum nee na yàlla daal di may jegeñal boppam daal di xamal ahlu badrin ne leen kii kat bokkutul ci nit ñi ci yéen la bokk léegi ndax nit ña banañ ko wa ja'aluni ka anfusihim mu ne ahlu badrin daal di may def ni seen bopp mu ne waaw innama sadaqatu lil fuqara yi nee na sarax moom ku ko aajo woo lañ koy jox te booba ahlu badrin ñoom aajo woon naa ñu wétti li ma ñoom it aajo woon nañu wétti li ma mu ne bi sama bakkan sibee moom ne du génn Sénégal mukk ànd ak man ci tukki bi suñ borom laa déglu muy wax ak sama bakkan naan ko asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum bari yaa na ngeen bañ dara fekk moo gën ci yéen bari yaa na ngeen bëgg dara fekk mu yées ci yéen nee na bi kàddu yàlla wax ak sama bakkan dafa mel ne lëg googu ñu gëdd ci naaj wu tàng mu dégg kàddu yàlla nangu koo topp ñu womat ko mu topp ci sama ginnaaw moo waral mu ne wan qaadalil hawa wa li safal janaan sama bànneex womatu na sama xol sell na wala ana lam yabqa li shay'in min kadrati wala min afatiha nee na léegi deseetuma benn nëx-nëxu bakkan benn nduxumu bakkan deseetuma ko maa ngi sant yàlla ci njaal been ak mucc bokk na ci secret tukkeem boobu bisu àjjuma di juróom-ñetti fan ci weeru gàmmu 1342 ci ati gàddaay bi ci njaareem la ko fekk mu julli tisbaar ba noppi daal di jàkkaarloog taalibe yi ne leen laa yanfa'u mujarradu imaanin bilaa amal ngëmu kese bu am jëf du jëriñ borom dara taalibe yi ni teg mu daal jàng aaya bi di allazina amanu wa kaanu yattaquuna ñu ne teg mu ne leen inna taqwa hiya imtisaal wal ijtinaab ñu leen ragal yàlla mooy jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi ñu leen ñaar yooyu day jëf yi yëpp a ngi tàbbi ci biir naka la ko def daal di tomb ci suuf fi mu tiim tomb fii def ñaari tomb daal di def benn tadbiir bu wër ñaari tomb yi daal di leen ne maa ngi woon nii tubaab yaa ngi nii ndigalu yàlla yaa ngi fii tereem yaa ngi fii noonu yaa ngi nii gaw ñu wër ñu daal ne du ma génn ndigal yi tubaab yi du ñu génn tere yi du ma leen fekk fii duñ ma fekk fii nee na bi mbir mi continuer nii kàddu asamaan wax ak ñun may dégg tubaab yi ñoom dégguñu alquran wax ak ñun wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghawin nee na wa burrizatil jannatu lil muttaqin yàlla nee na jege ñal naa àjjana ñeel way ragal yàlla yi nee na ma xam ne sama wàll ngoog wa burrizatil jahimu lil ghawin yàlla nee na danaa génne sawara ba mu ne fàng ñeel di dewoon ma xam ne wàllu tubaab yaa ngi noonu nee na booba nag lañ ma ne laa tarkanoo ila lazina zalamoo jege yoo ngeen de waaye bul jeng mukk jëm ci ñoom jege yoo nga ak ñoom waaye na nga nekk kaay nun bàyyi nun na nga fi nekk waaye bul fi nekk de nee na ñi dima doyadal di ma saboté nee na àgg na ci benn camp buñ ko dugaloon soldaar yi àgg nañ ci caay-caay bay jëflante mbirum góor ak jigéen ci kanamam ngir bëgg koo lor àgg nañ ci di tux cigarette di ko xëpp sàngara bi àgg nañ bu ñu naanee seen sàngara jël ndesit sa di ko guusu waaye nee na man ma daal di wax rek ne laa hawla wala quwwata illa billah kenn amul kàttan goo mën a mucc ci tere yàlla yi kenn amul pexe moo mën a mucc ci tere yàlla yi kenn amul kàttan goo mën a jëfe ndigale yàlla lu dul nga sukkandiku ci yàlla nee na ma daal di sukkandikoo yàlla rek nee na booba rek lañ ma daal di wax ne wallahu yaasimuka minan naasi yàlla mooy ki leen di musal ci nit ñi lisaanu xaal nee na daal di jàngaat may déglu li misli haada fal ya'malil aamiluuna nee na lu mel nii rek war naa tax ñuy jëf di jëf nee na alxuraan delluwaat addu may dégg innal kaafiruuna illaa fi xuruurin mécréants yi ñoom ci war rek la ñu nekk nee na ba ñu jaxasoo ngir yàlla xam nañ luñ jaxasoo kenn ku nekk ak la tax a jóg mu ne inna minal mujrimiina muntaqimuuna mbugalum yàlla ba mu nee bëreet jub si ñu ma jaxasoo tubaab yi nee na maa ngi dégg mbugalum yàlla ne man day saay si rek laa ñëw ngir kekkantoog ñoom foofu nag war naa am tuuti ab leeral sax ndax ku xamul moom mën naa dégg aaya ñu tudd ko ñu Sëriñ Tuubaa nee na jàng nañ ci moom aaya sàngam benn nit koo xam ne que moom ab littéraire la rek daal di ne loolu alxuraan la waxoon na ko ñun ñëpp loolu daf koo jàng ci alxuraan la waaye loo xamul moom jéem koo weddi ak ndof la suñ borom am na nu muy waxee gaayam yooyu ko gën a jege noo xam ne ku ko mosul xamoo ko gis nga ci xisab yoonu géej gi soo demee ci irwaawu na di ni ko Cheikh Ndoum Diop Dagana nettalee Sëriñ Tuubaa nee na ko bi ma agsee ci waaxum Ndakaaru bi ñu dugal ma ci gaal gu ndaw gi yéegee ma ci bato bi nee na foofu la am jëmm ju ñëw ne ma da ngay bindi benn appel ndax changé na gouverneur général dem na beneen gouverneur général ñëw na bu fekkee ne bind nga ko leetar dana la delloo si bàyyi la ci njaboot gi ndax moom xamagul kañaan gii nga xam ne gii moom la nit ñi xam ba jaxase sa diggante gouverneur bu njëkk ba nee na mu di ma man ne ba ma jël sama xalima teg ci daaju tàmbalee bind fi may bëgg a bind ngir ñaan def benn appel nee na kaddu asamaan naan ma attar foo xaajataka ilaa maxluuqin mislika duuni mu ne fa mittu xawfan wa hayaan yow ndax léegi da ngay yëkkate say aaju di ko jëme ci mbindeef na yow nee na ma daal di dee wekk ngir kersa Cheikh Ndoum Diop Dagana nee na yàlla di waxee ko jaamam nag kaddu direct yooyu
nee na ku ko musul baagi ci waxtaan waak bànneexu mënoo koo xam soo demee ci hadis bu Bazaar solo hadis boo xam ne Anas moo ko solo Bazaar génnee ko yonent yàlla Moussa bi ko banu Israël laajee ne ko yàlla bu dee wax ak yow nan lay mel mu ne dafa mel ne fukki junniy foudre fukki junniy manu yoo xam ne mi ngi tall di wàcc ci sa kaw nee na kàttan gi muy àndal wextal yeeg tiitaange yi ak bànneex bi jaxasoo doo xam lan moo ci wat kàddu gi sa buti yeeg sa res yeeg sa nopp yeeg sa kawar bi lépp daf koy déggandoo noonu la waxee yàlla di mel noonu la suñu borom doon waxee ci Amadou Bamba ay alxuraan yooyu di sotti ko ci kawam fu mu toll kàddu asamaan mooy wax ak moom aaya jam war a jëf